salaamaaleykum suñu mbokk auditeurs yi ñuy déglu ci seenu chaîne bi nga xamante ne bi ñu ngi dëkk ak yéen ci ay chronique tey nag suñu chronique bi mu ngi jëm ci wàllu bërëbu yéenekaay yi nga xamante ne ñoo am ci suñu réew mi di Sénégal bokk na ci réew yi nga xamante ne bi bërëbu yéenekaay fa la ëppee ci àdduna bi li fi nekk ci ay télé ak i rajo bari na lool yokkute googu nag mu ngi tàmbali ci atub l'an 2000 ba kii nga xamante ne njiitu réew bi ñuy wax Abdoulaye Wade falu na mu yokk télé yi ak rajo yi bu baax a baax loolu nag nekk lu ñuy rafetlu ndaxte bokk na ci li nga xamante ne day jox nit ñi xëy waaye it loo xamante ne bi day yokk wàllum koom ci réew mi wante nag liy ñuul ci soow mi moo di lañuy waxtaanee ci biir télé yooyu ak rajo yooyu wala sax site internet wala sax journal yi nga xamante ne dañ koy bind yu ci bari amulul benn njëriñ askan bi amulul njëriñu askan gi gaa wante tamit daanaka ñoom ñépp ñoo bokk lañuy wax bis bu jot ba daanaka boo xëyee déglu benn rajo mbaa benn télé bu la neexee fay yi ci des yépp ndax la nga dégg fi rek ngay déggaat fa ca des mu néew lool nga gis ku mel ni ab journaliste boo xamante ni bii dafay dem def gëstu ci benn mbir mu ama solo boo xamante ni bii nii tey bu ko gëstoo rek wala nit ñi jàngee ci rek réew mi dina ci suqaliku ma jëm exemple bu mel ni pétrole bi ndaxam gis ngeen benn émission rek boo xamante ne bii ci biir télé la wala rajo bi buy waxtaanee lu jëm ci wàllum pétrole naka lañ koy seggee naka lañ koy liggéeyee naka la ñuy def ba ndaw yi am ci métier yu jëm ci wàllum pétrole naka la ñu fexee ba réew mi suqalikoo ci pétrole boobu déedéet loolu it gisuñu ko ci zircon bi gisuñu ko ci gaz bi gisuñu ko ci fer bi du or bi du pêche bi du napp gi du éducation bi du dara loolu nag nekk lu xamante ne bi lu doyo waar la waayante nag mu mel ni état bi yoonam nekku ci ndax moom it looloo ko arrangé ndaxte fii ak nit ñi ni ñuy xalaatee mu ngi jëm suuf fii ak nit ñi ñu ngi nekk ñoo xamante ne bi ñu neex a nax lañu yëguñ li xew di lijjanti ay détails yu ñàkk fayda yu leen ñi jëmale gannaaw jamono boobee ñoom ñu ngi signé ay contrat yu kenn xamul te ressources naturelles yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir réew mi sax nit ñi li muy jëriñ nit ñi sax ñu bari ci ñun xamuñu ko mu war a jot nag tey ñu jël ñun nga xamante ne ñoo dekk doomi dëkk bi jublu ci li nga xam ne moo ñuy jëmale kanam te bañ a nekk di wax ci yoo xamante ne bii ñàkk fayda la nga xamante ne du def lu dul di ñu delloo gannaaw ak di ñu gën a ndóolloo kon lii mooy li ñu indiloon tey ci seen chronique di leen wax merci yéen ñi nga xamante ne bii it yéen ñuy suivre ci Yayu Faydu TV ñu leen di wax jërë ngeen jëf